bonsoir chers amis internet yéen mi safoo dañu bàyyi xel fii suñu people TV suñu people point net mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen kon nuñ koy fa di defee tey nag ñu seetsaat encore suñu xarit nee naa leen sëñ Bada daanaka nag di ngeen ko fas yéene di gis suñu ay chaîne d'écran chaque semaine incha allah rabi dina ñëw fas yéene waxtaan ak moom lépp rek loo xamante ne wàllum showbiz la waaye laata ñuy tàmbal lañ koy bàyyi mu nuyoo sëñ Bada ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu di leen nuyu di leen fay bu baax a baax di nuyu waa sunu people maa ngi leen nuyu di wax ne seen liggéey rafet na lool parce que maa ngi gis ne saa su ne yéen a ngi tourné di dem ci nit ñi te di ngeen di joxe information yu am solo di nuyu waa Sénégal di nuyu waa addina bi waa diaspora bi waaw di leen dalal baax di leen wax ahlan wa sahlan. d'accord sëñ Bada jamono yéene ñu génn nga defoon révélation ma ne la ñu ne njàpp dafa feebar. nga ne njàpp feebarul fi mu nekk moom moo fa ba boppam bis bu koppar gi jeexee njàpp dina génn ñu gis ni kàddu yooyu noonu nga wax firndeel na jamono jii nii gis nañu njàpp feeñ na waaye Gàmbi la feeñee si concert Wally Ballago Seck. man wax dëgg yàlla su ma sañoon moom nga may bañ di laaj ci wàllum njàpp parce que njàpp doomi xaj la. wax ci moom tardement la. tardement ci ban anam. non damaa xam ne njàpp amut solo amul njëriñ njàpp moom bañ ngeen ko ba ne njàpp duñ ko baax ko xam ne day daw peloton ci ginnaaw nit ñi dem na jébbalu ci Sidi Diop ñu jugee dafa dem jébbalu ci Wally Seck ne na Wally Seck mooy baayam Amady Badiane tey mag mu toll ni moom war a def yëfu kilifa du ko def mooy xëcc booy di leen encouragé fecckat yi mboolem fecckat bu fa dugg moo la dugal mboolem fecckat bu fa génn moo leen génn yow kay li nga war a wax Wally Seck fecckatam yi koy rëcc te gars yi duñ ci wax ku mel ni Caana Seck Caana ji anam mais kooku day sëy Ndeye Gueye sëyut. Ndeye Gueye mu ngi sëy kay. Ndeye Ndiaye Banaya jógewul ci sëy. Ndeye Ndiaye Banaya ankay. waaw. wala problème. non non Wally ci boobu day sëy di. waaw. waaw. waaw mais xam nga tey sëñ Bada buñ nee njàpp tey boo gisee coow li bëri njàpp Sidi Diop dafa génnoon mu ne njàpp mu ngi biir suba teel kenn dàqu ko. ndaam moom la neex mu toog nga ñëwatul mais ñu jékki-jékki seen njàpp sa ñett fan yi yëpp fële nga xamante ne moom mooy Gàmbi ca concert Wally Ballago Seck bi mu ñëwee nag li gën a laal nit ñi mooy njàpp ñëw na ñu gis ni Mbaye Sy Ndiaye yëkkati na micro mu ne ko njàpp dama bëgg na leer àdduna bi ñëpp ñun sañoo fii ñun yëguñu ko ni mu bettee nga xamante public bi ñu ni tamit noonu la ñu bettee yow ban jàngat nga am si réaction Mbaye Sy Ndiaye. foofu ñoom ñëpp ay défaillant lan soxna si. ñoom ñëpp a yem Wally mooy seen baay benn nan rek foofu ta gooto waaw kéwél du tëb doom ji di bët benn nan rek parce que ñoom ñëpp Wally moo leen fay mooy seen patron te ñëpp xam nañ mbiru Wally yaa may dégg Wally Seck sénégalais yi dañ ko war a wax dëgg te duñ ko wax dëgg. mooy benn façon dëgg lañ ko war a wax. waaw dëgg gi ñu ko war a wax mooy li ko yàlla may mu doyloo ko parce que bu dee way dëgg la bu njëkk bu mënutoon a way mais léegi jamono ji léegi ji mën na ne mën na way. Wally moom loolu kenn du ko weddi mën na way donc am na ay fans li muy def neex na nit ñi su ma sañoon mu yem ci li ko yàlla jox te bañ a xool keneen parce que moom benn problème la am muy Sidi Diop. benn problème la am muy Maxu Subatel sax deuxième la moom patron la Maxu Subatel moom du nekkul ci coow loolu parce que moom mooy seen papa ñoom ñëpp ay njaga oro ñooy Amady Badiane ñoo ñëpp kenn ku ne da nga daan ndekkee kër Maxu Subatel daan fa reeree ba ci omoro moom yàgg naa ko wax kon loolu du débat mais dama ne li ngeen war a lijjanti kër Wally Seck bëri na. Caana jéey moomu dàq nañ ko sans benn. sans raison sans dara. te tey jii ca ancien la Wally Seck moo munul dara ci nitu démbam chaque jour moo wax leen ko gis nga njàpp. lii mu am ci ñetti fan yi bu ko rawee jeex na ci décembre bi nii. bu ko rawee jeex na dootoo déggati njàpp. sëñ Ba. parce que Seydina Mohamed xanaa ko da koo listixaar te yëguñu ko. non listixaaruma ko sax parce que xam nga njàpp boo xoolee ci kaw public ba. Wally Seck ma ngi ci mi sonn na ci fan yëpp. pour bëgg a fecc loo njàpp mais njàpp dafa mel ni ku réer boo seetaanee démb ay përie nañ fa nekkoon Gambie ak Mbuur ak yëpp dañ doon përie di naaw ak di tëb donc dañoo réer ci pecc mi parce que pression bi ñu yenu moom nañ attunut waaw pression bi ñu yenu moom na attunut mais Wally daal li ngeen war a lijjanti leen ci ay nitu démbam mu jàppale leen te yàlla tax moo gën mbirum Samba Alar kii muy def ku jugee ci Sidi Diop bees boo ñëwee mu teral la Caana Jéey moom sonn na de te dina génn wax de te bu waxee réew mi dina toj de. moom Caana Jéey. Caana Jéey moom mi doon feccal Wally Ballago Seck li génne Ameth Thiou. ñu jiiñ ko sàcc mu génn. di ko jiiñ lu bon. giñ ko Amady Badiane birki démb comme moom defe yàlla nee na du génn. toog gëm na mais yàgg day génn awa Banaya ñu diñ ko fa njaaloog yooyu sàcc kenn xamul complicité dina génn
lu raw nañ fa jiiñ caaña jéey te dina génn wax du yàgg dara lii man maa ngi ko wax sénégalais yi. d'accord sëñ Bada ba tey dañuy des ak njàpp tamit gannaaw ba mu demee Gambie suñu ay internet jot nañ koo jël moom nag yéen a yàbbi ci mbir bi nee na nag jamono ji dellusiwaat na fi nga xamante ne ni moom mooy këram nee na ca wetu papam di Wally Ballago Seck wante bañ ko laajee dafa yëkkati kàddu jëmale ko si ki nga xamante moom mooy manager Sidi Diop nee na ndax kooku da koo amel li nga xamante ne ni moom mooy kacham te daf ko war a fay gis nañ ni sànq na yaa nga jéem a woo jékki mais jotoo ko woon. non da moom xamul tax ma ko yow parce que Sénégal dafa bëgg preuve. te dinaa la wax benn affaire kii di njàpp nee naa la. waxuma la sax fay ko waaye dañ koy sax dimbale. ku mel ni Maxu Subatel ku ne xam na ko social birki démb nee naa leen njàpp biñ ko fayee ba pare bi mu ñëwee ñu génne ko fi mu dëkk amul lu mu fayaatee beneen appartement caution dafa ñëw ci Maxu Subatel jox ko caution mu dem fay ko. parce que wax naa leen ko ba tey nee leen njàpp volet yi ak suuf si ñoo ko sonal loolu mooy problème mu njàpp. moo tax mënta yor dara mënta réaliser dara li muy wax naan ay tabax naa ñaari kër day ñett day duul amut. maa la wax loolu. bu la neexee kay ñu ànd man ak yow ak njàpp mu dem ba Kaolack dara amu ci wéeru day duul njàpp solaar la buraaco la. moom njàpp. lu leer laa la wax. d'accord buraaco la. waaw. ñu gis ni ba Wally Seck di tëgg fële Gambie moom Sidi Diop mu ngi doon tëgg Thiès waaye jékki-jékki ñu gis Sidi Diop def benn malaise tey sëñ bi est-ce que jàppoon ni Sidi dañ koo atteindre mystiquement wala Sidi Diop le fait que njàpp dem loolu la mënut a attan. waaw soxna si dinaa la wax benn affaire. gis nga loolu dal Sidi Diop. ñun xam nañ ko yëg nañ ko fii ñu toog waaye li naan koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. maanaam mbirum baatin ak mbirum mystique du ma ko faral sax di bëgg di waxtaanee. waaye na leer na bis ni ki tey. cumbukaayu Sidi Diop incha allah rabbi ci ñi koy yor ci laay bokk te man du ma gone kenn ndax kenn mënu ma. yow mi sëñ Bada. maa la wax loolu du ma gone kenn te kenn mënu ma. mais tey lan moo waral nga ne à partir de maintenant yow da ngay bokk ci cumbukaayu Sidi Diop lan mooy problème bi. waaw parce que li ma gis la moo tax. lan nga gis jàppale gi. li ma gis. non déet bëgguma toog fii di ko wax. parce que tamit. dama ne woon du ma ko wax. comme ñun waxtaanee nañ ko suñu biir. ndax sa noon bu xamee fa nga jëm. dana tax muy changé waat yeneen plan pour jëm laa pexeel moo tax sa noon toujours rek day ko nëbb fa ngay jëm. d'accord mais aussi c'est que sëñ Bada dafa am ay sëriñ yu génn. mais Sidi dañ koo téye mystiquement ku nekk ngi wax mais yow tey boo nee doo ci wax loolu lan lay ñëw. non su ma nee dama du ma ci wax parce que dañ cee waxtaan ba pare. dënk téye mystique moom kenn waxu ko lan bëggoon ñoom amut parce que amaana yàlla leen ëpp doole. yow lan nga foog ni ñoom noonu lañ bëggoon. lan bëggoon amut lan def. ak fan ko sànni. yëpp ñun xam nañ ko. waaw man maa la wax loolu. te borom bakkan bi génnu ci. borom bakkan bi mel ni mais. génnu ci. yaa wax lii de sëñ Bada. waaw génnu ci. mais tamit est-ce que tey sëñ Bada jotul ngeen comme boog ñenn ñi li ñuy wax li xaw fee rek ñu ne loxo Omaro mu ngi ci. est-ce que jotul tamit yooyu tamit ngeen di siy xoolal bu baax a baax parce que tey ku nekk xam na ni jël tuuma teg ko ci nit te amoo ci benn firnde loolu rek mën na laa indi leneen. waaw xam nga nit ki nga xamante ne lépp musique la demoon ba liggéey Sidi ba lu mu wax Sidi mu ne Sidi def ko ba lu mu wax Maxu Subatel def ko. moom borom bakkan bi dem ba tey lu mu wax Wally Seck def ko loolu soxna si ñun xam nañ lépp dañ dul wax rek xam nañ lépp de waaw ci dëkk bi nañ dëkk nga. d'accord kon léegi yéen tey yan stratégie moom ngeen teg pour aar Sidi Diop parce que tey bu fekkente ne yéen jàpp ngeen ni Sidi dafa am ku taxaw pour bu koo fay carrément yéen tey lañ ngeen koy waajal parce que ku nekk xam ne Sidi Diop nekkatul ku ndaw parce que kuy dem bay waajal Zénith moom kooku kon ginnaawam war naa mën a dëgër. waaw xam nga soxna si àdduna arab yi dañuy wax ne ku ragal da ngay sooy ku taxawaalu di nga for. ku am fit di nga denc. waaw loolooy àddina kon àdduna xeex la rek. waaw comme nga ñoom dañ ñoo woo ci xeex ci guerre. ay wana dem ma ne. na doon guerre. te bis bu nu àggee ba ca cappaandaw ga ñum saraxe leen man mii barke Seydina Mohamed ma saraxe leen ñoom ñëpp. ñoom waa Farmali. barke Seydina Mohamed ma saraxe leen ñoom. ku deful. non ku deful sama yoon nekkul ci moom mais ñoom ñi def barke Seydina Mohamed bu nu eggee ma saraxe leen. maa leen nan dem ci guerre nga. waaw maa la ko mais tey sëñ Bada est-ce que jarul aussi. guerre bi ngeen di woote diggante yéen waa Subatel.
ak waa Faramare. non woote wuñ guerre Faramare ñooy woote guerre. man mi yow sëñ Bada yow à chaque fois nga ne. waa Faramare man mi laal nañu fi mystiquement. yow mii sëñ Bada. waaw ba sama dugg kaso beeg lépp. waaw mystiquement. non dafa maanaam am na ci loo xamante ne bëgguma ko waxtaanee fii. waaw bëgguma ko waxtaanee fii moo tax ndax wàllum baatin la wàllu mystique am na ñoo xam ne dañ lay weddi te du baax ci ñoom loolu mooy tax. d'accord mais tey sëñ Bada. mystique bu laal Sidi Diop. naka la leen di laalee yéen mi di ànd Sidi. waaw loolu da nga koy xool sa bopp rek. yaag sa ñi nga àndal ni bu ngeen duggoon ci oto tey jii oto bi def soog maara dem taali mën na laa laal mën koo laal te pourtant yow amaana taxaw koo jóg kee ko tax a jóg loolu la moo tax mag ñi sax dañuy bañ ñaare nga yóbbaale nit ndax léeg-léeg oto bi mën nga dugg oto boo xamante ne yàlla namul kenn bakkanam dem ci. nga yóbbaale koo xamante ne faaw rek dafa war a accidenté. oto bi day daal di accidenté. waaw loolu day am. d'accord moo tax dinaa la wax gis nga mbirum sëriñ. lu doy waar la nit sax. war maa ngi koy wax sama benn waay démb. dafa yóbbu benn waay ci sëriñ. mu jugee après nee na dal ci ay jafe-jafe doon expliqué ma ne ko sëñ bi. yaa tooñ sa bopp parce que sëriñ. damay seetlu surtout xale yi jigéen yi. gaaw nañ ci kaami boole la ak sëñ diw. waaye yow mi booleeg sëñ diw moom ànd ci sëriñ ba. boo demee di seetlu di fa ñaanlu sëriñ ba da ngay gis ne dana fagaru def ay saraxam. xale bu jigéen bi muy ñaanal. dana na ko génneel sarax yi génneel defal lii waaye yow moo ko fa indi nga xam te ne yaay client sëñ bi la génn ca xale bu jigéen boobu ma nga taxaw ca buntu ba toog di xaar parce que amaana sëriñ bi gaaw na këram ba mënta dugg mais loolu faaw mu am fu mu duggaat te yow boo moytul yow moo ko fa indi boo génnaatee ci yow la jëmaat moo tax dugg lu soo yoon nekk am na solo de waaw te loolu boo ko xoolee saayirement tamit gis ko rek mi ngi mel ni nga ànd ak kenn fenn dem ci danger rek bu ko fa dara dalee dal la waaw noonu la demee. d'accord sëñ Bada. démb Ibro Nadio woote woon Parcelles mbooloo bu bëri ñëw ku nekk xam na ni Ibro suba teel la nekkoon contrat wam jeex mu jóge fa mu jël nag yoonu boppam gaa dëgg la boobu ba léegi bokkagul ci benn label day demalal boppam mu ngi tëgg ay soirée di def ay guichet fermé amoon na fi ay jamono tëgg na fi faa yëf jékki-jékki daanu fa coow li bëri lool ku nekk naan fa mu jóge la ñoom ñoo ko jàpp ak fii lañ ko liggéey ak wax ji bëri ñu gis ko démb mu ñëw prouver dëggal boppam wane ne ni même tey bu bokkulee suba teel moom Ibro Nadio mun na demalal boppam. waaw loolu moom dama ciy kontaan di wax parce que wax dëgg yàlla démb Ibro Nadio toj na Parcelles moom Bercy Parcelles ni ko gars yi di waxee xam nga feesal esaat rek yombut ci xale bu toll noonu ndeysaan mu ànd ko ménagère bi Médoune maa ngi koy nuyu parce que démb laay doog a gisanteeg moom di xamanteeg moom mais Ibro Nadio moom yàgg nañ fi parce que ñoo bokk dëkk fii Parcelles loolu nga ma ciy woowaat waa Parcelles yëpp parce que Parcelles ñun amuñu ku dul Modou Lo ak Ibro Nadio te Modou Lo mooy roi des arènes kon roi des arènes Parcelles lay yeewoo muy pàkk bu sell bi kon maa ngi ciy woo waa Parcelles ñu gën a jàppale Ibro Nadio gën a jàppale Modou Xarañ Lo parce que buñ gañee ñun ñoo gañee buñ amee defet ñun ñoo am defet lenn daal moo ma naqari woon ci kii bi ci concert bi mooy ku ñuy wax benn waay bu ñuy wax Go Faye mën fa yéegal man moo ma naqari parce que Ibro Nadio panelam dafa war a set war a leer donc warul laal ay affaire politique ak yooyu rawatina waajoo xam ne dafa cuub drapeau am kooku dafa jaay Parcelles Go Faye bi ñu ko jàppalee élection mairie yi ba mu am li mu bëgg dafa jël lépp jaay ko kon kooku bullshit la kooku pour man nekkul ku ñuy présenté di ko teg ci kaw podium pour won ko ay nit parce que baaxul du nit ku c'est pas un nit ku baax palmarèsam doxul defu fi lu baax Go Faye defu fi dara lu ci Amadou Ba non déggoo li ma la wax defu fi dara bay taxaw ñu koy teg ci kaw podium loolu yabaate la heureusement Nadio nit ñi bëgg nañ ko naw nañ ko xam na ne nit nga dina juum dina def erreur loolu rek la moo tax ñu pardonné ko Go Faye lu mu fi tabax lu dul maye ay 50 may ay 100 000 francs man loolu laay maye ay 50 000 ay 100 000 francs laa fi maye chaque jour nit ñi am problème wala dara ñëw ma jox leen kam noonu waxante laa dëgg voilà d'accord sëñ bi coowal Ndella Madior jamono ji coow topp ko lool ba tax na yoon teg ko loxo bañ ko jàppee nag ak léegi nag mot na léegi ay fan ba tey mu ngi en garde à vue muy coowal pouponnière am boobu noonu nga xamante ne da koo ubbi te yoon nee nañ ci amul benn këyit rek boo xamante ne ni waroon na firndeel na ubbite loolu le pouponnière. Ndella Madior mooy kan mooy ki fi waxtaane mbirum data yeeg kooy moom la. moom Safir FM. waaw moom xam nga àdduna dañ ne kenn ku ne. li tubaab di wax récolte la ce qu'il a semé. waaw Ndella Madior na muñ rek
na muñ rek parce que lim ko dal ni tamit moo ko liggéey de parce que yow sa baay bu nekkee ku baax nekk kilifa jàngal fi ay doomu aadama yow nga nekk jigéen ñëw surtout jigéen mooy école nga war a joxe bon exemple mais topp sa bakkan topp sa nafsi di doxee maa tey kooku lu la dal yaa ko teg sa bopp. parce que yow moom wanewu fi lu baax def fi lu baax koo xamante ne yow waxu mbirum sexe rek ngay wax chaque jour doo wax ju baax yaa may dégg doo yee nit ñi tamit ñu jëm ci lu baax yow sa pouponnière boobu nga yoroon tamit ñu bëri taxaw nañ yàgg nañ génn wala ñun yàgg nañ ko dégg ci ay rajo ak ay télévision nga am ñu liggéeyal la ba weer dee doo leen fay. àq baaxut surtout àq liggéeykat mbindaan yi nga xam ne weer 30 000 yi am 35 000 yow yaa ngi am weer 500 000 wala 1 million te mënu laa doy ngay amel kii 30 000 xam nga loolu tamit dafa metti te Sénégal amuñu fu ñu koy jooyee te ñooñu seen i parents yor ñu nekk dëkk ba. dan waxante dëgg loolu àq la àq baaxut àq nit ñi moo ko dal loolu tamit pouponnière boobu ñuy wax noonu ay nit dee nañ faak nangam foofu moom xam naa ne lu ne yàgg na faa xew yàlla na leen yàlla yërëm. yoo xamante ne voilà ba pare. voilà denc leen si anam boo xamante ne yëgloo ko kenn loolu tamit dañuy. non Ndella Madior doomi xaj la. waaw parce que non dama lay expliquer rek xam nga waxtaan wax dëgg ca la nit ku baax da nga koy encourager mais nit ku bon Ndella Madior du nit ku baax nit ku bon la. da nga wax dëgg parce que tey jii même groupe WhatsApp yooyu man woo naa ko fii sama téléphone. tuumaalu ma kenn woo naa ko fii sama téléphone parce que man comme influenceur man maa ngi ci lépp. yaa ngi may dégg bi ma duggee ci live ma pare waxtaan ak moom moo ma jox numéro ma téye numéro mu ne ma dafa am ay groupe WhatsApp. groupe WhatsApp bi benn bi. 10 000 francs la da nga ciy bokk am na ay relation ay nangam loo bëgg rek. waaw beneen bi mooy 20 000 francs donc 20 000 francs bi mooy VIP yi. ma ne ko ok d'accord baax na ba léegi nii mais xam naa ci ay kilifa yu ci bokk. d'accord ci réew mi. ay femmes nag yuy woote VIP ak ay kilifa yu fi nekk ci réew mi te bokk nañ ci groupe WhatsApp yooyu su ma neexoon tey génn fii lim seen tur. ci groupe relation yooyu. jaru ko mais tey aussi tey sëñ Bada est-ce que nekkul ni moom Ndella Madior def lu baax moom moo ko dugaloon. non non kooku du def ko te lu baax. journalistes yi ñooy taxaw fii di wax lu leen neex rek yenn journalistes yi. te ñooñu tamit xëy na dañuy waxal seen poste wala amaana intérêt ban ciy gis la loolu seen problème la. mais soxna si Ndella Madior du nit ku baax. Ndella Madior du nit ku baax. loo ko doon dara li ko dal daal fi mu toll nii. mooy li muy fayeeku xaw ma dana fa yàgg du fa yàgg sama yoon nekku ci. yaa may dégg. yàlla na ko yàlla defal jàmm jullit ñëpp tamit yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp barke alxuraan. xëy na bu génnee ci lii dana changé mais yoon bi mu nekkoon dara baaxu ci. d'accord mais tey est-ce que aussi sëñ bi jur sa doom dem ci pouponnière jàmbur teg ko fa daw wala nekk ci diggante nga dem ci kër nit ki parce que moom nee na des fois da ngay gis ku nekk ci diggante ñëw këram ba boo fa wasinee nga bàyyi fa sa doom dem parce que yooyu tamit ay information la nee na tamit yenn saay nit ki day jur doom ne ko bëgguma am problème ak sama waa kër wala dañ maa génne sama kër moom mu jël xale bi te nee na moom bu jàppee tey gone gi yow bu fekkente dem nga ba bëgg a ñëw jël sa encore sa doom faa nga fay ko ay millions est-ce que tey waroon nañ tollu tey foofu. sunu people daal bu ngeen bëggee dégg dëgg. Ndella Madior bandi la waaw. sëñ Bada. bandi la parce que yow. ñëpp xam na ne maanaam. jur doom yi ëmbal géeg ñu baax ñëpp lañ ciy wax ngir mu bañ a am. mais moom da koy boo xoolee da leen koy yombalal. te ab saay-saay lépp lu koy yombalal ay pexem ku ko ciy jàppale saay-saay nga. yoon sax li la wax. waaw sàcc li muy doy waar receleur a gën a bon. kon moom fi mu toll nii moom ay mbiram mënut a yomb de. waaw Sénégal moo mel noonu Sénégal fu borom Tuubaa tëdd Sëñ El Hadji Malick Baye Niass. Bu Kunta Njaasaan Fuuta boo demee Tamba Ziguinchor am na ay wàlliw kaamil ba léegi nii mooy wax ak yow. nit ñu baax ñaa ngi fépp. fii loo fi def lu bon sa kaw lay këpp yàgg-yàgg boo ko tuubut. noonu la demee rek Ndella Madior fi mu toll nii na tëdd kaso. na ko tëdd normalement kaso nag xel mu dala koy tëdd ak gudd fan. te xel mu dal moom yombut. rawatina boo defee waaw maa la wax loolu gudd fan a koy tëdd soxna si kaso. waaw. waaw xanaa di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay rek di wax ne kontaan wér di nuyu waat sama PDG Maxu Subatel baax a baax. waaw maa ngi kontaan baax jërëjëf tey damaa xaw a feebar moo tax damaa xaw a tawat. ma xaw a tooy quoi. voilà cher amee internet mu nekkoon nag sëñ Bada nee naa leen chaque semaine rek incha allah rabbi di ngeen ko am fii si suñuy écran lépp rek loo xamante ne wàllum actualité la bàyyi ko fii si suñu réew dinañ ko waxtaanee ak moom parce que moom ku nekk xam na ni borom xam-xam bu màcc la te askan bi tamit nangul nañ ko loolu di jaajëfalaale ki nga xamante ne mooy sama caméraman Thiandoum nee naa leen saa bu yàññee rek moom moo fi jaar di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon d'ici là portez-vous bien et restez connectés.